asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen di ziyaare di jiital ci nuyu bi Maulana Cheikh Ahmed Tidiane Khalifa Niass di ko wax ne kenn xamut fayam ndax lii yombut ku ko mën na ko def waaw bu fekkee dafa yomb ku mën na ko def doomi Khalifa Niass moo fi ñëw. ñu ngi nuyu ñëpp nag di nuyu mboolem këri diine yi fi ñëw di nuyu mboolem adara yi waaye su fekkee danaa lim kenn danaa ko lim muy soxna Fatimatu Thiam jógee Gàmbi di suma jigéen nga xam ne ñëw na daaw ñëw ren Gàmbi la jógee su ma ko nuyoo rek nuyu naa ñëpp su ma ko tuddee tudd naa ñëpp waa Misra Diini waa Medina Salam Touré que Sambaratin Dramé julli xaar Cheikh Baye ko tey suñu baay Keba Taal ak suñu baay yi nekk fii yëpp nuyu nañ leen gannaaw loolu nag dañuy dugg ci programme bi ñu ziyaare sëriñ bi sànnu ay kàddu yu gàtt la di nuyu suñu mag Papa Taal ñu ko nuyee jaareel nañu suñu mag yëpp nuyu nañ leen di wax ne sëriñ bii di ko fi indi xam ngeen ne doomam yàlla rek la oto yi mu indi oto bu ci nekk daanaka boo amul 50 000 gasoil du daw te daanaka mënu fee jëlee loolu kon yàllaa ko fi indi kóllëre rek moo ko fi indi te gis nga jamono jii tembe ku fi dee dugg safara rek doog kóllëre mënu ko dugal wa awfu bil ahdi inna al ahda kaana mashhuuda nit ñëpp dañoo war bala ko mën a xam ngay jëflanteeg nit ñi ngay génn di dem ci nit ñi bëgguñ ko jug boo jugee sax duñ bëgg nga dugg ci seen kuréel yi ndax dañuy bañ nga yee nit ñi te kii way juróomu tedd ba di maam Khalifa Niass borom xalimbaak or gi nga xam ne moo raw ci àddina bi li tax ma wax ne moo raw ci àddina tubaab yii di ñu fontoo di ñu foye kër maam Khalifa Niass gi maam Khalifa Niass dëkkoon te sang bu tedd bii dëkk bi tubaab yee ko tabax ndax xamal ngeen loolu mool yi marché yi lañ ko jëlee tubaab yi teg ko ci bato indi ko tabaxal ko maam Khalifa li ko waraloon mooy guerre mondiale bi nga doon dégg ku ne ñu ngi koy wax ne moo ko fay maam Khalifa ko fay bind ci kasida mooy addaxooka ya rabbi fi amani allahu ku gëstu da nga gis yaa ngi dégg ku ko gëstu da nga xam loolu ndax tubaab yi dem nañ ci ba jaaxle mun fenn fi ñu xaw ñu tegtal leen góor goo xam ne Muhammad la tudd baayam Abdoulaye yaayam Aminata mu juddu altine comme yonentu bi niruwaale yonentu bi bu ngeen dajee góor googu moo mën a fay seen guerre ñu dajeeg maam Khalifa ñaanal leen jox ko kado yu mag su ngeen duggee ci suma néeg bii soxna si wàcc photo bi ma taf mu tolloog lal bi tubaab bi koy takkal garaar yi bu ngeen demee da ngeen ko ci gis maa ngi yor photo bi am na yoo xam ne jërul leeral waaye damay wax ne maam Khalifa moomu nga xam ne moo raw ci jamono bind lu ne naar yi nga xam ne ñoo dàq way yëpp dajale nañ daje mbindi góor yàlla yi xat mu jot ñu xool ku ci raw maam Khalifa nañ jox Khalifa waaye mboolem taalibe maam Khalifa yi duñ ko feetee duñ ko tasaare duñ ko wax yaa ngi dégg réew mi nag li xam mooy coow lu bëri rek loolu nag moo dal maam Khalifa ba dal doomam yeeg njabootam yeeg taalibe yi duñ yëngal dara ñun amul luñ mënul amul luñ xamul waaw ñun ñii ndax maam Khalifa ak li muy garaaw ak kéemaanam yu mag yi sama maam la njëkk a jox ijaaza léegi nag maa ngi wax ku wedd lii na dem gëstu ji muqaddam yi mag yi ñuy dégg yëpp ñu nekk Fuuta ay muqaddami maam Alaaji la maam Alaaji Abdoulaye Niass bi maam Alaaji génnee ñi jaayante ci maam Khalifa mais ñi maam Khalifa njëkk a jox ijaaza muy Tafsir Birane Ndiaye moo sanc Sami Ndiaye moo jur Alaaji Ndiaye moo jur Ndiaye beneen bi ma ciy tegaat mooy gàmmu ku cey gii moo siiwee ci Saalum ndax ku cey mooy dëkku maam Khalifa mooy cërëm ndax ñaanal na ku cey na inna talaqiyaqa nimtum bihi sharafan wal izza wal fawza wa daiman zammani ya ahla ku cey abdama allahu dawlatukum wa hubbukum li safi al qalbi jiwina nii kon ku cey ñoo amee jàkk googu ñaanal naa leen ci benn xasida naan ya allahu ya hayyu ya qayyum qalibuna fal tuxti ahla ku cey ya awfara ni'ami bu waxee ahla ku cey nag képp ku aju ku cey rek ca nga bokk te xasida boobu maam Khalifa juróomi turu yàlla la ci dugal yallaahu ci turu yàlla yi bokk yaa xayu yaa qayuumu xaalit fal tuxti ñi génne ko ci mbokk yi loolu nag ku ko xam bu la neexee nga toog sa kër doo wuti dépasse doo dem fenn doo bay mooy turu yàlla yooyu moo tax waa Kucce yi li ñu am ci mbay kenn mu ko dañ leen a garanti waaye nag
ci suufe la maam Khalifa gi ci lañ leen yàlla wàll ba boo leen gisee dañ leen xeeb waaye dama ne Kuccéy googu seen may yi li muy rëy gàmm ak Saama Njaay lañ njëkk a sànc ci Kuccéy ku weddi lii gëstu ji ko dégg ngeen loolu ñun ñii nag sun maam yi bàyyi ci sët yu ñu mag wala yu ñu gën a foor waaye ba tey ci suufi la gi rek ak coxeef gi ci lañ nekk rek tooguñ ci nen nag ñun tooguñ ci nen de waaw dama koy wax tooguñ ci nen ndax Mawlaana Xalifatul Haaji Muhammad mii du cuune ni muy xoyof am na koo xam ne du ko seeti kon loola nag ñi xam ñi ngi koy amee fii ci sun maam yi kon alhamdulilah rabbil alamin jërëjëf yaa ko rek ànd naag sama maam alaaji ñeent fukki at yoo xam ne muy Baay Cheikh mii ku jur suma nday su ko neexoon mu toog xalifa ñu di ko siyaare ay millions fii mënu fee jëlee ñaar fukki junne mu ne njaboot ak alaaji Njaay fuñ mën a nekk danaa leen ñemme loolu kóllëre la kon ñu ngi lay ñaanal li ma leen di wax nag yéen ndaw ñi man de gisuma ci àdduna damay dox koo xam ne njuróom Tafsir Birane Ndiaye mii ci Saama ku leen raw ci yàlla wala nga raw leen ci njub gisaguma ko ku leen gën a siiwlee am na ñu leen ëpp xaalis am na ñu leen gën a bëgg daraja ñu leen gën a bëgg puukareew waaye ñu leen gën a bëgg yàlla ñu leen gën a jub gisaguma ko yàlla yombalal na leen teraanga te fooyeewuñu seen bopp yàlla yombal na leen xam-xam tënkuñ ci jaamu yàlla yi noonu leen sun maam yi bañ sañcee dëkk ba léegi daaray alquran fa téewuñ kenn pour nopp te maam Khalifa mboolem sirroom yi ak sekkerem yi muqaddamam yi la ko def soo maam Tamsir Birane nag ay rakk la amoon waaye doom benn la ci am muy soo maam Alaa Njaay benn nag dafa garaaw soo maam Alaa Njaay nag ñun ñooy sëtam man maay sëtam bi gën a mag li ñeseen xam yëpp yàlla jox na ma ci barke muy suma soo maam alaaji Amadou Ñas Kawlax borom dukkumaan mi nga xam ne moo jur alaaji moo jur maam yi sëñ daam bàyyi sëñ daam mële nga xam ne xam naag soo maam ak jëmu ji ay xat soo maam ne ne ma mboolem sirru bu alaaji Amadou Amadou mu jëlee ko ci bàyyam jox na ma loolu fa génn kër gi ñun kon loolu sant yàlla la waxuñ ko ngir bàkku waaye dañ leen koy wax ngir ngeen gëm seen bopp ngeen am fulla te loola ngeen xam fii ngeen ko jëlee ci ñiire te itam sàgganee wu ñu de ñu ngi leen di ñaanal ren nag góorgóorlu nañ li ñi ñaanaloon yëpp xam na daaw bañ fi ñëwee lépp loo ñaar fukki junne laa la joxoon balaa màggal ak Tuuba ma dem Maroc siyaare ji Cheikh Tidiane 1 million daanaka nga def ko boo sërëjee nangam te bayuma ñëpp ak may xas naa nangu ta bay li ma xam ku ko xam kenn doo bay waaw doo ko bay doo bay waaw bu ma bayutoon xëw lu ma neex ma def ko waaw ndax ku am kile lu la neex boo ko defee dañ ci génn léegi nag buñ xool barab bii ak jëmm ji nañ xool meññuwaay ak balluwaay leneen li ma leen di dénkaat ngeen baal ma temps bi baax waaye occasion yomb na ngeen yéen ñi nga xam ne yéen a suma rakk di sumay doomi nijaay ak ñi nga xam ne sumay rakk lañ ñi bokk nday wala ñi bokk nday baay na ngeen bëgg wëlu yëpp te xam ne ñëpp yonentu yàlla Muhammad moo leen jabot bëri na ndaw lu yàq loo xam ne mën na kër sëriñam lu ne di yóbbu hadiya di daan di jooy waaye xam fitu taxaw seede ci wëlu yàlla loo xam ne mën na cee jëlee yàqu ba fonk te sëriñam dootu ko jagal ndax lii misaal bi mooy ku dugg suma kër bëgg a toroxal Babacar bëgg ma boo moo ci man sogo jël paaga na ko jëmit Babacar keroog suñu relation ci lay kon nañ ci déggee ne yonent bi mooy kilifaay ñëpp mooy baluwaay xam-xam ñëpp ci moom lañ jugee ko mooy dàtt ji wëlu yi ñooy balance bi ku ñëw ci dàtt ji wéeru ci ba bor benn bànqaas lor nga yonent bi kon na ngeen bëgg yonent bi bëgg leen maam Khalifa bu leen ko xemale kenn waaye garder leen ko ci seen xol yi di ko jëflante seen sëriñ yu xormal ñëpp damay xormal nitu yàlla yi bañ ñàpp ne damaa bokk feneen te Mawlaay Khalifa rek laa gëm nañ ko ñi may jokkoo yëpp
néew na ma wax ak nit ñaanal ko ci barke Cheikh Tidiane wala ma ñaanal ko ci barke Mame Khalifa bàyyi leen xel li may wax li may bañ mooy lore ndax am na koo xam ne su ma ko ñaanalee ci barke Cheikh Tidiane ni su ma cofeel mel ci Cheikh Tidiane su ko ñàkkalee fayda rek fay yàq moo tax bu may ñaan damay ñaan ci yonent bi ñu bokk ak alquran ndax li ma dégg ak ni ma ko déggee xëy na nit ñi déggee wuñ ko noonu li may wax nag ñi may waxal nañ ko bàyyi xel man du ma ñaanal kenn ci Cheikh Tidiane ndax damay bañ rek nga ñàkk a gas du ma dem ci benn jotaay boo xam ne wóoluwuma ne seen cofeel ci Cheikh Tidiane jeex na ma tudd ko fa ngir rek sàmmante ñoom pour bañ leen a lor ndax gis nga nit bu fonkee kilifaam du saaga mukk kilifaam jàmbur loolu na ngeen ko suuraale maa ngi leen koy dénk sëriñ bi li nga ma ñaanal daaw gis naa kër gi xam nga ne melutoon ni de benn jabar laa amoon xam naa ñaar ndax gune lañ ma may te ci dëkk bi lañ ma ko maye kon su ma bokki dëkk bi bëgg nañ ma te wóolu nañ ma soo ma maali satu ci mbuuma fu ma waxoon ne ma kër góor dugg ñaan fa jabar ñu ne la may ñi ba suba wala feeg ñaari fan ñi toog ñaari fan xoola na la mënta nekk mu ne boo amee al na taalal kër gi ndax lañ waxtaan ba la duñ la may soo ko déggoo taal kër kon boo amee ay bokk ñi may la jabar boolu nañ la naaw lañ la kon sant nañ dëkk bi yëpp sant nag bokkam yi nga ñaanal ñu yàlla sëy bi barke sax kër gi gën a dox gën a neex wax naa la ñaar fukki junne matut weer ñu jox la bee Fass nga dem siyaare ci Cheikh te li gën a yéen Chérif Abdoul Moutalib mi nga xam ne mooy xalifa Cheikh Tidiane fii ci kaw suuf xalifa bi nag ñu ngi koy jox ku nekk waaye Chérif Abdoul Moutalib mooy xalifa Cheikh Tidiane ma ngi ca Pikine ndax mooy dara ju Cheikh Tidiane waaye sërif yi ñoom bëgguñ dara ja xoolu loolu ñun ñoo fi nekk ñun nit ñi ñun ñi rek di fëggante Chérif Abdoul Moutalib doctoram bi nga xam ne moo koy faj ñoom suma niyaatam yii ci seen dem Fass te docteur boobu fa la jaaree keroog ba ma jugee koo fii gannaaw bi ma siyaaree sëriñ bi li ma am jugee koo fii dem Dakar bi ma wàccee boo fan la boo Maristes damaa def arrivé pay 2000 ñu wàcc kër ga xale yi fayal ma taxi bi bi may teg suma saak yi tombeeg suma ñoom niyaatam jugee Fass ma def tawassul ci ñoom ak ngir man li ma amee ci góor gi na leen damaa bëgg balaa màggal ak Touba ma dem far ndeke man suuru màggal ak Touba laay ñëw laay jugee Maroc lépp yomb mu jaar ci sërif yi bi may dem mboolem ñiy dem Fass hôtel la ñuy dal ñi ci gën a bëri te hôtel yi moom da nga fa fekk ñu baax da nga fa fekk ñu bëri yàlla moo ma dimbale ñi boole maag Abdul Jalil mi nga xam ne moo yor maktab bi sës ci Zawiya Cheikh Tidiane bi rek mu boole maag ku ñuy wax benn as nga xam ne mooy bilaalu Cheikh Tidiane bi moo yor jàkka ji këram ci biir jàkka ji nekk ci këram laa nekk xam na doomi soxna yëm fa tey ñu ne ma waaye loo def ba xam fii kon loolu moo laay xalifa sa turandoo ci ma kaase leen loolu kon jërëjëf gannaaw bi loolu passé nit ñi nga xam ne ñi ngi fi jóge koo ci kër yi wuute di ñaan foofu ijaaza du ñi nga xam ne dañ leen di jox ijaaza dañ leen di laaj ci gën kër diina ngeen bokk ndax ma soog ngeen am ijaaza ak ku leen ko jox man nag dégguma arab bi man naaj bi defaree lappatoo ma ne ko Seydi Ahmad Tidiane doomi Khalifa Niass moo ma jox ijaaza mu ne ma xaay laa ilaaha illallaah Mohamed Hadji Mohamed Khalifa Cheikh Tidiane am jox la ijaaza ñu di ko yeesal laa ilaaha loolu duñ ko def te ñëpp la yeesal man yeesaluñ ma waaye ma bëgg barkeeru ci Cheikh rek ma insté mënu ma kon bu àjjuma ñëwal ci la ñuy jox àjjuma ci ma julli ci jumaa rek ñëw ci ma dal rek affaire bi sedd rek ma nelaw ba ma tiitee ci nelaw yi ma dem fekk ñu joxe ijaaza yi naan bi ne ma yow waa ji wax na la yow Cheikh Tidiane mi la jox ijaaza duñ la joxal ijaaza yow doo doy ma ñëw xamu kon boo demee Maroc respecté nañ leen de boo demee déedéet bàyyi Khalifa yëpp ñëpp ñu ngi ko fay jaay waaw boo ne maam Khalifa rek dañ naan ne esa di nàkk seen arab yi maanaam ngir ñoom ñi namp arab moo leen dàq jàng kon sëriñ kontaan nañ man nag li ma waxoon daaw rek laa wax sama soxna sii daan ñi may ma ak ñi fi ne li may jox xaddee sëriñ bi nag bëriwul daaw joxoon naa ko ñaar fukki junne sëriñ bi moo kot-koti nañu ba def fanweeri junne dañ la ko jox xaddee di ko xeeb su ko defee joxal nañ ko ci turu dëkk bi yëpp ak turu suñ doomi baay yëpp na ñëpp jàpp ndax ñun moom suñ xol bi gësam nañ ko ba jàpp kañaan rendi ko kañaan ba moom ci ñun loolu yàlla fi bëri nañu ci ndax li Maam Khalifa waxoon ne mooy jariñ taalibe bi ci suma kër gi mooy bi mu xootee xootam bu rëy bi ne yaa biidu yaa suudu yaa orbun wa yaa ajamun fatu ilayya li absil wirdi wa diini
fa'tu ilayya bi amwaalin wa anfusikum likay tafuzu bi naylil fathi fil hiini mooy ubbeeku léegi-léegi su fekkee ne nag commerçant yi dañu laaj ubbeeku ñoom dañuy jàpp ne ubbeeku mooy am xaalis li dem si rek ñëw loo bëgg a tabax ko déet loolu du ubbeeku fatu fii lu ñu ni gu maam Khalifa gi du loolu de ubbeeku ci yàlla mën a dégg ñëpp lu Ahmadou Bamba wax nga dégg ko nangu ko lu Cheikh Ibrahima wax nga dégg ko nangu ko lu maam Khalifa Niass wax nga dégg ko nangu ko te doo jàmm dégg te ñoom seen wax yi dañuy caaxaan su ko defee sa xol bi nga xam nu mu balancé woo ci jëmmi yàlla ci xam ko nu mu balancé woo ci jëmmi yonent bi maam Khalifa ubbeeku googu lay wax waaye nag lam ca teg fatu fil hiini mu ne wa amwaalin wa anfusikum ñun ci yoon wala ñuy jaar joxe suñu bakkan mooy lii ñuy def joxe suñu alal ndax buntu nawet ñi may la seen nga war a bàyyi ñi may la seen nga joxe Tabaski jaare bu ko miraat li nga xamee jox ko sa sëriñ loolu amwaalin wa anfusikum la ñun noonu lañ ko déggee kon li nga xamee yëpp jox nañ la ko fi mu toll nii bu fekkee soble desu fi pompiteer desu fi bu fekkee lañ jëloon ca lañ rayoon desu fi dara anu fi li nekk ci tool bi ñu war koo ganalee sëriñ bi moom la soxna si moom lañ lay jox te xam politique bu mat sëkk ne bala ngaa wane gannaaw rek gars yi naan ma sëñ bi yónnee naa la 25 000 yónnee naa la 2 000 loolu lañ gëm dégg nga kon ñi ngi lay ñaan léegi nag jox nañ hadiya ji ci turu dëkk bi ak ci turu tund yu ak ñi fi teew kenn ku si nekk nag yaa xam sa soxla na nga ko wax na nga ko mébét man suma soxla ci moom dara la ko du ma ñaan xaalis ndax da nga ko ñaan ndax nit ki sooy ñaanlu ci sëriñ da ngay xool li gën a jafe nga ñaanlu ko ko kon li may ñaanlu daal mooy nag ma ñaanal mu jub nag ma ñaanal man bu ma tarkis mukk ci yàlla nag ma ñaanal suma njaboot gi naa am njaboot gu góor gu bëri ak njaboot gu jigéen gu bëri ñuy jub tegu ci yoon lii nga xam ne moom lañ sos mu yeggu point ku yóbbu xarf ba ilaa yawmina haza mboolem teraangay yàlla yi nekk Tiwaawan nekk Tuuba nekk Léona nekk na Medina Baye nekk fu ne yàlla def ko ci ñun def ko ci suñu njaboot bi ndax loolu lañ bëgg suñ ñaanee xalal feeg weer war ñaari weer xalal bi mën naa bëri malaakal mawti nañu xës ñi daal su ko defee suñu mbokk yëpp toog moo ci kat yi ñëw docteur bi ñëw malaakal mawti nekk ci biir néeg bi kenn gisu ko yow donc yow mii war a jël nga gis ko su boobaa sa xel rek mbooleem li nga xamoon su doon dëgg nga réccu kon loolu duñ ko ñaan daaw ñaanu moon xaalis te maa ngi xam kon njub lay ñaan di ko ñaan ci suñu njaboot gi daaray alquran yi jolli wasi fëy yi wuguñ na sax na nekk ci dëkk bi de hadduna bi comme ni maam Khalifa waxoon ne Hamad fi yudaati hasa seyki sayidina ahlul basitati ahlul badi wal qadri fi lxiini wal siini asraru tariqatuha ma anwaariha rijalu fi kumalil xarabi fi xarbi wa sarbi wa dunyal jënd ñun loolu mooy suñu bébé kenn nañ ay nekk ci dëkk bi di kenn nañ loolu parce que xam nañ ne suñu baay góor yàlla la woon te dégg naa ñu bëri ñi xeet sikar naan ay sikar boo ko defee da ngay nangam Cheikhu Tidiane nee na sikar leen salaatu faatiha sikar leen latif gis nga góor yàlla yi boo bëggee jokkoo ak ñoom xaalis du la jokkale ak ñoom soo amee xaalis yor sa magasin di dem siin fu la nga di fa dem ñu jublu la ngay xam ñi di la ñëwal soo ñàkkee ñu seeti sa morom waaye bu fekkee la sa morom booleeg ñoom aljana foog yéene bokk fi ngeen daje yéene bokk di dund fi dem aljana bokk di fi dund kon dee leen sikar salaatul faatiha gaynde gu ñu lugg la bam jat ko bam nooy nur du fàtte du def dara foo ko war foo bëgg a dem mu yóbbu fa kon yeneen tur yàlla yi ñu leen di gëmal yëpp ay kay fa sa jëm ki nag ay yaamal mal ka fi yóbbu bi tatasta muusa yooyu yëpp saa yi ay dóor la rek salaatul faatiha li maa am ne buñ ci tegee leneen latif jaar leen loolu dañ leen di nax rek salaatul faatiha ak latif bëgg a nelaw gën a soxla yi ba pare jàpp ne yore sa dara ñu naan la yow la nga dee ñi fàtte la waaye ñun xam nañ gëm-gëm ne suñu baay wali loolu li ko may lii nag du nelaw dama koy wax duñ kañ suñu bopp waaye nit bu la yàlla joxalee xéewal da nga koy wax ndax maam Khalifa moo gën a mën a nëbbatu waaye toog na ba jàgg sax mu ne waaye wa ay kaneen kullu ani imaamu unti ilaahi kat faaka kullu waliyin
lidaay àndal lidaay ñu ne ko yaa ngi bàkku mu ne wa laysa daxwa walakin shukran li man ni lidaay ah kon mu ne damay sant yàlla waaye kon li ñu yàlla defal nañ ko sant yàlla ndax suñu bàyyi dafa yoroon turu yàlla di ko liggéey te dëkk bi xamuñ ne dafay jógee turu yàlla ñu jàpp ne dafay dof wala nanguta liggéey wala nangam muy liggéey laxasam di jur doom laxasam yi du dugg ci deretam yi doom joojur wali yu lay doon boo liggéeyee am boo sonnee am ñu lay jëw dina xas naan la nangam waaye doo am gàcca ila yawmina hada loola nag ñun loolu la ñu sàkku ndax gëstu nañ ba xam li ñu xam li ñu ko may maam yu baax kese ñi ngi gërëm itam waa ñaanal ndax kële ñaanal la jógee ko suñ maam la may wax ne ci suñ maam yi ci suñ néeg nday yëpp foo dàqee ci kër maam Khalifa ngay dem ñi topp maam Khalifa nii yëpp li ci gën a bëri maam Khalifa mbiram dafa jug neex rek ñi ñëw ci moom waaye maam Khalifa natt yu góor yàlla yi am na ko ñi di ko kas di ko jëw di ko ŋàññi ba nit ñëpp di ko daw dem na ba ci yàgg dem na ba jamono boo xam ne bu waraan a dem jàkk ja sax du am ku mu ànd ngir natt ñëpp wan ko gannaaw waaye ñun ci sun maam yi ci sun néeg nday bokk nañ ci ñi taxawoon di muñ natt yooyu gis nga ay jamono fukki at ci gannaaw rek wana taaliba maam Khalifa da ngay nëbbatu maam Khalifa ne waaw bàyyi leen ñuy wax bàyyi leen ñuy bàkkoo dem ca gëw ba di bàkku jógee ca gëw ba di bàkku ko gën kon alhamdulilahi rabbil alamin moo tax saa bu diine jógee rek bëgg a nërmeel rek maam Khalifa bu jógee njabootam gi jóg rek yëf yi dafay daal di leer liñ bëgg a wax fii ba suba suñ koy wax du jeex lay dëgg la waaye nag dañoo kontaan danañ wax mënuñ heure bu sëriñ bi waxee rek ñu ne waaw sëriñ bi kenn du wax ci kanamam damay yee nit ñi ci loolu sëriñ da ngay wax ci kanamam Baye Cheikh fii daaw ba mu fi ñëwee dafa yëkkati ijaasa jox ma te ijaasam bi baayam Khalifa Niass moo ko ko jox baayam Khalifa Niass alaaji Abdoulaye Niass alaaji Abdoulaye Niass Seydi Ahmad Sukayru ju ila axiri ba ci Cheikh Tidiane ba ci yonent ju ba ci Jibril ba ci yàlla kon ba li ñaan fii ijaasa yëpp maa leen gën a jege Cheikh Tidiane ndax man Cheikh Tidiane ma ko jox mu jógee ko ci yonentu yàlla moom man muy maam Khalifa Niass kon fa tabaarakallaahu mu yëkkati ijaasa jox ma ko ma dolleeku yu bëri su ma bëggee ñëw rek joxe hadiya na sëñ bi duñu wax ñaanal santuma sant nag dafa bëri ci taaj lii da nga koy dund ci sa xol lii nga jëfee ko lii da nga koy wax nit ki nag bu la defee tera nga waxoo ko fa tabaarakallaahu defoo li la war kon ñi ngi lay sant ñi ngi lay gërëm ñi ngi lay ndamoo te it ñi ngi wax may gi ñu yàlla defal amul dara loo xam ne bëgg nañ ko muy soxla wala ñu bëgg ko ci àddina bi soxla ko taxamuñ ko loolu man xam naa ko amul dara lu mu bëgg maa xemale suma mbir yi rek maa xemale suma bëgg-bëgg yi rek lépp lu ma xëccoog nit yàlla defal ma ci tawfiq bu ma bàkku damay sant yàlla ci suma kënam sëriñ fa nga jaaroon nag ba loola yàlla def ko ci ñun jaaraat fa ay faqiir lañ yoo xam ne doonuñ faqiir yu xiif ci lekk doonuñ faqiir yu xiif ci xaalis doonuñ faqiir yu xiif ci ndoxu sam-sam yeegee caaju faqiir yu xiif lañ ci yàlla nandal yu mbóori duy ñu sirru yu jox ñu secret yi ñu yëngal yëf yi yaa ngi dégg boo ëllëgee ñun dañoo bokk boo ëllëgee maam Khalifa bi mu waxee yonent bi ne buñ dajee Seexu Tijaan moom mu ngi way naan waliyallaa bi la mu ko waxee nu mu wayee ci waliyallaa bi ne bu ñeegee wayaa aqta wayaa abda wayaa asjaat ñun ci aqta bi lañ bëgg bokk ñun bëgg yoon nekk ay millionnaire fii nit ñi duñu topp duñu jay naan yéen ay boroomi kaay ngeen ñun ci aqta bi lañ bëgg bokk ci waliyu yàlla yu mag yi ci lañ bokk ñu leen bëgg bokk loolu la ñuy sàkku te loolu la ñuy sàkkul suñu njaboot yi ñu nekk ay niti alquran nekk nit yu njub nekk nit yoo xam ne dañu topp yàlla nekk nit yoo xam ne dañu bëgg gaay yàlla yi nekk nit ñoo xamante ni yéen fu jamono xamee déng ñu jóg tegaat jamono ci yoon loolu lañ soxla xalaat nag ñun bu ñu ko yàlla joxee baax na bu ñu ko yàlla joxut baax na suñ dundee suñ fi nee danañ dund suñ gàttee fan yàlla baax na ndax wax naa fi daaw ne dund gi ñuy dund di ci jaaxle naan boo dee xam na geneen dund gu nekk ci gannaaw dee gi nga dee am na geneen dund gu ci ne goo xam ne kenn xamut kañ lay jeex loolu nañ ci bàyyi xel asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu sëriñ bi ñu ngi lay ñaan nañ xaar ba courant bi tàkk nga wax li nga bëgg a wax yëpp defal ci ñun mbóot ak siru su ma rakk yi nag ñiwut kaay ñaanaleen ñaam kaay rek waaye man ci aktaa bi njaboot gi bocc ci buntu bu ne rek buntu bu ne ci njaboot yi ci bunti àddina yi rek te mu dagan rek sedd ci njaboot yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu